ayca mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp mbokk yi di am mbégte ak contentement di ñëwaat fii Géejawaay mbokk yi ku wax Géejawaay da ngay wax Baxdaat waaye tamit da ngay wax Jidde Caaroy Kaw da ngay wax marché bu bees mbokk yi ku wax Géejawaay yaakaar naa ne di nga wax fii ñu naan Baxdaat am champion bu mag bu fi teew dëkk fii muy goxam di doon jeune nekk xale bu ndaw am jom lool mën a mobiliser ñu koy wax Mbaye Difoncer numéro 2. mbokk yi yaakaar naa ne bu ñu nee Mbaye Difoncer numéro 2 xel day dem ci combat am bi jàll diggante moom ak Zé Baye Fall mbokk yi yaakaar naa ne làmb jooju noonu gaaw na lool matu sax 2 minutes mbokk yi xale bi doon benn révélation bu ñu xoolee palmarèsam mu ngi def 7 combats 5 victoires 2 défaites yaakaar naa ne mu ngi def ay 3 sorties yoo xamante ne nii dootuñu ko naatable tey nag ñu ñëw fii te yaakaar naa ne du ñu ñëw Baxdaat ba génn fii te tudduñu mafia ñëpp a ko bokk buñ ne ñëpp a ko bokk nag xel day dem ci Omar Touré boo ko joxee nuyoo bi rek da koy partagé ñëpp yaakaar naa ne foofu Brice mu ngi fa Papa Diop Fallou Abdou Iboulo foofu bari na foofu ci diwaanu Mère Fé Diagne la mbokk yi tey nag ñu ngi jàkkaarloo ak kan Mbaye Difoncer numéro 2 Mbaye Difoncer maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog say fans ak say am di jàmm. Maar Mbaye maa lay siyaar bu baax a baax di nuyu famille lamb yëpp di nuyu Géejawaay gi ma fekk tey rawatina Baxdaat bi ma dëkk nii waaw Gunaas marché Ndiarème marché bu bees guy ga ñetti mbaar ñëpp maa leen di bëggee waa ngooñ bu baax a baax émission bi tey ngooñ meek moom ak booy yi ak ngooñ bu ndaw mi mafia bu dëgër bi waaw maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di la bàyyi nga commencé waxtaan bi. waaye yéen a ko déggandoo mu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di siyaar ñëpp moom Baye Fall la Mbaye Difoncer numéro 2. Mbaye Difoncer numéro 2 tey du ñu ñëw fii te laaj ñu la lan moo waral Mbaye Difoncer numéro 2 ak Mbaye Difoncer numéro 2 lan moo ko dugal ci làmb. waaw Mbaye Difoncer numéro 2 benn jeune la rek bu nekk si koñ bi bëgg làmb am ñu fi nekkoon muy suñuy mag Mbaye Difoncer numéro 1 xayta du bëri na daal ñu fi nekkoon ay champion ñu dem ba nga xam ne suñu borom faral leen ci làmb xam nga làmb da lay mu nga bëgg làmb te làmb du la bëgg mu am nu mu demee ñoom bàyyi léegi ñu jël ko doxal bi nag ñu ngi ci doxal ndànk-ndànk parce que waa làmb dañoo war a gëstu waaye ko wax sa biir wax léegi ñun buñ génnee mafia bi ñuy topp fii bu ñuy bëree koñ day fees dell day mel ni Balla Gaye mooy génn kon Mbaye Difoncer da nga ko war a gëstu Mbaye Difoncer numéro 2 da nga ko war a gëstu xale la te ñun ay jeunes lañ dañoo war a bëri suñu biir jeunes ñoo war a bëri te bàyyi paa yi ñuy jëlante quoi Mbaye Difoncer numéro 2 nag Mbaye Difoncer numéro 1 moo ko indi bi ñuy commencé bëri la ñu commencé jàppale ba léegi amuñu lu ñu ko fayee lu dul ñu tuddee ko suñu bopp mu siy jàpp boobu ba léegi waaw di nuyu mafia fi toog yëpp Pape Cheikh Alla Mbote nga xam ne moo yor sama cumbukaay moo yor sama lépp comme li may wax rek nan ma bàyyi ak moom du ma taay di wax sama doom ndey la quoi añum Cheikh Mbacke Babacar Zor mafia bi booy bi si koñi booy Cheikh gaa yëpp daal maa leen bëggee ñi fi toog ñëpp waaw. mbokk yi foofu dañ fay def taxaw seetlu tuuti parce que dafa wax lu am solo mu ne ñun booy dañoo war a bëri suñu biir ngeen baal ñu am na loo xamante ne waruñu ko wax waaye boo gisee suñu émission à chaque fois actualité lay doon li mu wax dafa am solo lamb mu ngi defaru waaye d'une part lamb mu ngi yàqu ndax tey jii y a des combats yoo xamante ne buñ ko taxawalee dañ cee war a taxaw seetlu parce que am na boo yoo xam ne defuñu fi dara war fee mën a yóotu loo xamante ne nii kenn waxu ko Mbaye Difoncer numéro 2 mii tey su ko neexoon muy laaj Zos wala keneen ak keneen mais à chaque fois ay combat hardcore lay bëre loolu tamit war nañ cee bàyyi xel te xam ne lamb dafa am foo xamante ne nii bu fa tollee à chaque fois nit ñi mbëri dañoo war di jaayante seen biir tey ku ci mel ne tey Liss Ndiago mën naa ko citer tey combat moom ak Jackson combat la woon Liss Ndiago tey mën naa ko citer combat moom ak yeneen i ay moromam ay combat la woon mais tey waruñu ko mën a tëbal rek ci Lac Rose waaye tamit lamb à chaque fois noonu lay ñëwee xale la moom it révélation la amaana tey mbooloo bi mën na ko may loolu waaye Mbaye Difoncer numéro 2 tey dañuy dellusiwaat ci moom loolu benn point la woon rek ñu ngi ciy jéggaluwaat bu baax a baax sunu point de vue la woon sunu xalaat Mbaye Difoncer numéro 2 ñu ñëwaat ci say combat lan moo tax Mbaye Difoncer numéro 2 say combat di def ay écart parfois Mbaye Difoncer numéro 2 mën na ñëw saison bii mën na si tegle 2 combats waaye mën na toog benn saison lëmb boo xamante ni du ko bëre loolu lan moo tax. non c'est que écart bi nag si man la woon quoi. waaw parce que damaa tegle 2 victoires. ñëw sama papa feebar. loolu moo taaroon sama làmb. sama papa toog 2 ans feebar. lu muy def maa ngi koy defal. barke Serigne Saliou.
parce que samay mag dunoo sori lool man nekk fii nekk seen rak sama papa feebar ba ni mu génnee àdduna samay loxo la génne àdduna waaw di ko ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana parce que sori woon si man su may génn moom moo doon ñaanal di ma gunge waaw sama papa dafa sori woon si man barke Serigne Saliou léegi nag loolu moo taaraloon samay combat mais instant bi ñu ñëwaatee def na ñaari sorties saison lëmb ñu def ñaari sorties mais écart bi nag mooy comme adversaire yi pas adversaire yi la quoi du si man parce que booy bëgguñu lu metti bëgguñu lu teg man 9 laa damaa bëgg a nekk 10. loolu wax la nag. 9 bu bëgg a nekk 10 lu muy def. ramper rek. waaw day def permanence def loo xam ni foog mu nekk 10 force kon man damaa war a déwén damaa war a nekk 10 parce que daaw damaa toog ne saison déwén comme saison bi ñu génni man incha allah rabi fu waay neex na toog werante si man. incha allah damay def saison bu baax te ba ma koy wax boobu amaguma combat amaguma benn combat amaguma ñaar bay am ñett barke sëñ Bamba fu waay neex toog na werante si Mbaye Difonse numéro 2 daaw ba ma koy wax. Seydina moomu jël si woon ma koy wax. kon loolu lu dëggul woon si man. kon déwén fu waay neex na xeex si man xam ni déwén incha allah rabi billaay wallaay damay jëli li moom si arène bi. étape par étape la nag lamb par étape la doo jékki-jékki rek bëre grand combat wala spécial boo wonoon ma di ma wax ay grand combat. lu bëri mais adversaire yi may wax bugguma leen parce que dafa yomb quoi. foofu ñu defa taxaw seetlu adversaire yi ñu may wax bëgguma leen Mbaye Difonse numéro 2 yan adversaire lañ lay wax ba tey jii nii waroo leen a mën a bëgg. waaw parce que ay boo jugee si dynamique bu baax ñu lay wax ay Abou Ndiassé numéro 2 ñoo xam ni ki nga daan bi passé ñoo ko raw jàmm gën loolu du lamb. man lamb bi ma soxla dëgg-dëgg joxagul ma ko. lu métti laa bëgg lu métti loo xam ne danaan Mbaye Difonse numéro 2 tey mu dee. lamb bu métti laa bëgg tey soo ma doon citer lamb bu métti yi ngay wax say adversaire potentiel yaa ma leen gën a xam war nga mën a citer fii ay mbër bugguma nag nga taxaw naan ay du ma citer kii parce que danaan dama ko waajal loolu existé tul ci lamb parce que ku nekk xam na nu lamb di doxee su ma sañoon tey nga citer ma say adversaire potentiel lu mat 5 ñu taxaw ci. non man ñi ma bëgg a bëre dama leen di wax. force Mama Lamine numéro 2 dana war a bëre. Mama Lamine numéro 2. jaadu na. Bécaye bu Parcelles danoo war a bëre. loolu jaadu na. mais nga Mboro danoo war a bëre. waaw loolu combat loolu dafa jaadu. Boy Zil danoo war a bëre. mën naa see teg keneen sax Ibo bu Kër Mbaye Fall. Ibo bu Kër Mbaye Fall danoo war a bëre. loolu dafa leer. Ziza danoo war a bëre dafa maa war a may sens. demul dikkul. danoo war a bëre ñun ñëpp. kon loolu noonu adversaire yooyu noonu. promoteur dañoo war a wuy si. ñu wuy si ngir yàlla. ku mel ni Aziz Ndiaye. Baye Ndiaye. sunu grand frère la quoi. ñoom instant yii nii ñi ngi wax su ñun. loolu dëgg la ñi ngi wax su ñun. mais dama bëgg affaire bi gaaw bala ñoom màggal ñoom adversaire yóbbaale ko. incha allah loolu lañ bëgg ñun waaw. ñu ñëwaat ci loolu ñu gis à chaque fois boo amee combat tey sa gox dañuy jóg tey yaakaar naa ne mobilisation bi ngay def fii raar na ci jeune bu koy def fi nga taxawee parce que man yàgg naa ñëw fekkee say départ tey jii nii lu waral loolu. Mbaye Difonse lan nga ji sa waa gox ba tey jii nii boo jógee ñëpp jóg. non xaritoog waa koñ bi rek parce que doomu aadama xam nga boo bëggee am mbooloo bëgg koñ bi bëgg la da ngay bëgg xale yi. dëgg la xale boo ko bëggee bu demee si yaayam foofu mu wax si yow bu toogee si boolu añ bi day wax si yow mbër bi nii mbër bi naa mais xale boo ko bëggul bu demee du da lay fàtte sax ñun dañoo bëgg xale yi bëgguñu ba tax na dañuy waxtaanee seen kër yi. seen yaay yi bëgguñu. ba tax na bu ñu dem stade dañ leen di bàyyi ñu ñëw man su ma xewlee amul kuy téye sa doom. am na ñoo xam ne maa ngi yóbbu stade. buñ pare nan dootuñu demati stade arène nationale. koñ bi moom maa leen sant si loolu bu baax a baax. waaw maa leen sant bu baax boo yëpp mosuñu dem stade. man maa tax ñuy jaayante di dagg tige di dem stade di defar seen i flocons. ay 10 000. ay 15 000 yëpp di defar yooyu. kon yoolu yombul quoi yombul. waaw kon promoteur nañ ñu gestu. di ko wax di ko teg si loxo Mbaye Difonse numéro 1. moom mun na lépp. di wax rek sama ménagère moom man amul lu ma koy wax Matar Ndiaye mooy sama ménagère ñëpp xam na ni ménagère bu mag la mais musuma wutal combat loolu dafa daw yaram koo ko wax daan non non man par li may def nii su ma ñëwee bëri daan te sama ménagère musuma wutal combat après gars yi dañ leen jaaxal quoi. Ibou Ndiaye ñoo xam ma invité Bantamba TV dañ ma non non loolu c'est grave man ko xawma lan la def ma ko dara nag mais musuma jox combat loolu nag dafa ñaaw quoi. Père Matar Ndiaye loolu yaa ko dégg war nga cee bàyyi xel yow sunu papa nga sunu lépp nga ndax yow ak sunu papa nga yow ak sunu papa la
kon tey jii nii yaakaar naa ne duñ ne lii dafa ñaaw duñ ko wax ndax yow suñu papa nga mais kii tey bu la joxee licence am def la papaam def la léppam di sa doom war nga koo bàyyi xel xale bi bu jógee Baxdaad day jóg ñetti mbaar marché bees Gunaas yaakaar naa ne saay bu jógee rek dañuy xam ne Mbaye Difoncer jóg na kon kii warul toog te du am combat góorgóorlu na def ñaari sorteem yoo xamante ne ni ay ndam la si jóge ay ndam la si jëlee bu ñu jógee foofu nag dañuy taxaw ci digganteem ak Zé Baye Fall Mbaye Difoncer numéro 2 ñu gis keroog ni nga bëree Zé Baye Fall ñu bëggoon xam ne lamb jooju noonu conseiller nga bëree parce que dañoo gis ne da nga ñëw Zé Baye Fall ku ne xam na ne loxo bi dafa xor. hardcore la man bañ ne maa Mbaye Difoncer numéro 2 dafa jël Zé Baye Fall sama rak bu góor dama ne ko est-ce que Mbaye Difoncer xam na kuy Zé Baye Fall parce que dama koo xam dama koo seetaan ba pat ah donc li nga bëree keroog prib dip nga ñëw jël ay kuwam daw encaissé ko songu ko def li nga fa def ba lamb ji matul 2 minutes man mii di waxee yow keroog mënu ma woon jàll ndax dama doon daw di jël tuus avant may retourner lamb ji jeex na li nga bëree foofu lan la. waaw Zé ay entraînement rek. di ko bàyyi si loxo Mbaye Difoncer parce que buñ demul sax mu wooñu yeesuñu àll mii du ma bàyyi tamit chaque jour dafa may woo àll mii bu nekkee Difoncer mbër dem nga entraînement ma ne ko waaw maa ngi nii entraînement ñooñu buñ toppee si ginnaaw ay kolos buñ toppee si ginnaaw ay maam Cheikh ay sóora ngooñ mi buñ toppee si ginnaaw ñooñu amul loo xam ne dañ lay bàyyi si biir 2 séances laa doon def maa ngi nuyu waa Bantamba nag waa Bantamba bi nekk Pikine Sall Bantamba di ko teg si loxoy laay Bantamba Laye Balde maa lay sant bu baax parce que sama combat yëpp da nga ciy taxaw da nga may jàppale man sama waay nga da nga may ñaanal ba noppi may ma xaalis ba noppi dimbali ma kon maa lay sant bu baax a baax Laye Bantamba maa lay sant di la gërëm bu baax a baax waaw. Omo sa fay Mbaye Difoncer ni mu bëree Zé Baye Fall du conseil di sant waa équipe Mor Faram tamit si contact yi waaw sant na bu baax waa équipe Mor Faram waaw du Mbaye Difoncer numéro 2 day ñëw stade di tiit. wala muy dugg géew di ragal non man Baxdaad laa dëkk si xuut bi laa dëkk xuut bi fi ndox mi di taawee kon man du ma ragal quoi waruma ragal. Zé bu ma ko jëlee ñëpp ñoo ne ma Zé dafa mën a xeex te dafa mën a bëre. benn ci man waaw ñi ma woo wax ma ko ne ma booy lu dugg Zé man leen champion bala moo nekk champion day daan champion. équipe bu mag boo gis fii mu nekk équipe bu mag daa dóor équipe bu mag moo tax mu nekk équipe bu mag kon foo ma daan mbër bu mag pour nekk mbër bu mag waaw. léegi nag Zé lu tax ma bëre ak moom noonu mooy dama ñëw mbay na ma mbay li nga génnee si koñ ba gis nga ko en tout cas li lay may ndam yaa ko xam te li lay daaneel tamit yaa ko xam ma ne ko waaw t'inquiète ma dem sama entraîneur mu ne ma du ma la conseil li nga entraîné coono bi fi nga koy bàyyi tey coono bi fi lay feeñee beer bi ne prib ma liir Zé xam ni kii nii day ñëw di xeex si ma ne xaaral ma jiwal ak moom léegi beer bi ne prib mu daw di ma dóor léegi bi may daw di ma dóor su daa am mbuus bu naaw sama tànk bi ma koy dindi rek la ma waaxul dóor ma moytu coup bi daw song ko kor dugal coup ma daw fàqet ko mu bañ léegi bi ma dawee fàqet ko mu bañ léegi si lay dem di rëpp pour dóor mbot ma sànni ko roofal ak moom korose loxo bi day dëpp force wala mu damm. Ndeysaan yéen a ko déggandoo Mbaye Difoncer numéro 2 moo ñëw décortiquer combat am moom ak Zé Baye Fall yaakaar naa ne ni mu ko waxee boo leen ko seetaanee lamb ji noonu la demee mbër kaamil nii lay mel saay bu bëree rek lépp lu mu bëree rek boo ko laajaatee dina ko wax loolu mbër kaamil moo ko mën a def. Mbaye Difoncer ñu gis ne à chaque fois yow boo jógee dañu bëgg a xam ba xam yow autorité Guédiawaye ñu ngi lay jàppale. waaw am na ñu si jàpp nag ma fenn ku mel ni kan. waaw Modou Gueye si maire bi moom kese si jàpp. waaw autorité Guédiawaye yëpp moom moo si jàpp Béydi Ba du jàpp suñu combat da see war a jàpp ñun ay doomu Guédiawaye lan ay doomu Baxdaad lan doomu Gunaas doomu ñetti mbaar ñun lu ñu am fii lañ koy indi drapeau bii nii du cuubu incha allah rabi waaw Modou Gueye nag ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant Maguette Tapirou sama mag bi nga xam ni moo ma boole ak moom nga xam ni mu tuuti mu néew mi ngi jàppale daal waaw ñun soxlawul loo xam ni yëg-yëg bi rek moo am solo sama combat day ñëw ba fii wax ma li may wax ne ma gox bi kat sa gox la dañoo bëgg booy dem nga yóbbu drapeau bi te boo koy indi tamit bu drapeau bi daanu xam nga loolu si maire rek dafa yombul quoi. bon nag da lay may xaalis kon loolu Modou Gueye ñu ngi koy sant bu baax maa ngi woon nag ñeneen ñi nag ñu ñëw jàpp si seen doom laa seen xarit laa waaw. mu ngi woo ñeneen ñi ñu ñëw jàpp ci war nañ koo jàppale ndaxte à chaque fois képp ku xewle Guédiawaye di nga ko fa gis ba barki dem moo Ndiaye Baye Ma Ndiaye ba mu xewle open press am ñëw na fa def la mu fa war a def yaakaar naa ne kii ba mu xewlee nu mu tuddati mbër bi dëkk fii si kaw
déedéet seen mbër bi ci fii ci kaw. bu Siteu. ki doon bëree lamb bi passé. kii la Gedda. yaakaar naa ne gis ngeen saa yu ñuy bëree rek mbay di foncé da nga ko fay gis kon tey jii nii bésam képp kuy dëkk Baxdaat Géejawaay war nga mën a ñëw taxaw jàppale ko à chaque fois da ngay gis ne ay xale ñooy nekk ci wetam mën naa citer ay tur ku ci mel ne ay àll ci ñi ma xam ay sóora waa ngooñ bi mën nañ leen citer à chaque fois da ngay gis ne dañuy sonn ci ay combat am te ñooñu ay xale lañ kon yéen mag ñi ay kolos. sama waay la Baye Fall bi mais ren nag moo may jox paasu màggal kolos déggal loolu boo ma ko joxul fii laay taxawaat wax ko ku ci mel ni Talla Baye Fall yi ñëpp dañ siy jàpp ñoom Omar Touré ñoom Pa Omar Seck. waaw. li si jàpp mooy kër gi ñuy def courant bi rek. waa Seckeen ji. waa gis nga waaw Pa Omar moom fu ne la ma yóbbu otoom. dafa mel ni ravitaillement cere ji foofu la ne. waaw foofu la ne fii moom ku fa doon mbër rek. jaar nga fii. kër maire as Seck. ku nekk mbër ku ne jaar nga fi. waaye ala deux dina gaañ seen boro may seen maire bi jaay kii de. kan la ala deux femme bi jaay kii. bu jaay boro seet ak yooyu ñoom Cheikh bi waaw. ala deux mooy muusab. waaw fii moom mooy loolu fii moom tamit am na lépp. Cheikh bi day jaay lépp. waaw man mi pensa damay ñëw jël lu ma neex dem. dem tëddi billaay du ma laaj sa xaalis. su ma xëyee su ma amee ñëw jox ko. parce que sëñ Bamba. Cheikh Pambu bi ñu ngi leen sant bundu këram lañ toog nii. leen sant bu baax di leen gërëm. waaw ñun nag Mbaye Difonce mooy suñu Malick Gakou Mbaye Difonce numéro 1. Jibu Mbote. Dóor. Ve Mbay. Tafa Thiam. Lom Fort. Alla Mbote mii. ñooñu waa Difonce. Njaga ñooñu ñooy suñuy Malick Gakou. ñooñu bu ñu amee combat dañuy natt. barki Serigne Saliou man su ma amee combat. billaay Mbaye Difonce day woo ku ne. natt. barki alxuraani karim ba bii passé. 3 bolo gi jënd. sama juróom demu si. xam nga loolu yombul quoi. ci loolu nga wax noonu mën nañ ci citer ay nit ci ay jigéen ñoo xam ne gis nañ ne boo amee combat dañuy sonn di daw ku ci mel ni Suzanne sa njaago bi ku ci mel ni Nenne ku mel ni Binta Coro Mbay Binta Fofana Ramata ndeysaan ñooñu ñëpp ay jigéenam lañ bu amee combat dañuy daw mbokk yi Lirou Diane moo nekk ci ginnaaw di doomu ndey Mbaye Difonce numéro 2 du ñu def lu dul xëcc ko fii waxtaan ak moom ndax kii il faut mu dugal ko ci biir émission bi ndax mooy Lirou Diane numéro 2 dañ ko doon nëbb waaye man maa koy feeñal mbokk yi bàyyi leen ko xel déwén dina ñëw ak doole Baye Fall la Lirou Diane numéro 2 Lirou Diane fekk si ma fii moom suma doom ndey la quoi. suma lépp la. ba ñoo bokk tur dëgg. moom suma seex la quoi kii. c'est que gars yi dañuy wax rek. mais maa ngi moom àjjuma ak jeudi la bis doxul si diggante bi. samedi ak dimanche. parce que sëñ Bamba lu mu am. bu dee ñaaral day ñëw jox ma benn. ba keroog rek am na suñ benn jigéen boo xam ni Aysata day jaay ay yére. daf kaa woo jox ko ñaar mu ñëw jox ma benn ensemble. ay sa waat ma joxaat ma. parce que Serigne Bamba. te bu ko neexoon mu ne naa sol ñaar yëpp. mais liñ bokk la. ñoo bokk Serigne Saliou ma ak moom. ni ma leen ko waxee woon noonu laa koy defee ne woon naa leen maa koy njëkk a feeñal Lirou Diane numéro 2. kooku turandoo monument la biir Géejawaay du ma bëgg ngeen bàyyi ko xel xale la am na jom lool champion la Lirou Diane maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. maa ngi dégg sa doomu ndey li mu wax fii lépp sa biir. te yaakaar naa ne li mu wax man xam naa ci dara ndax mën naa ko témoin Baye Fall la damay am lu ma metti woo ko mu ne ma defeel nii kooku Baye Fall lekk ko mën Lirou Diane sa digganteeg Mbaye Difonce. avant tout ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si yéen di sant suñu ñaari waajur di sant képp kuy bëggee Lirou Diane numéro 2. di sant mafia ënd pënd bi. gars yi booy nii yaa ma gën a xam di sant waa ngooñ bi. di sant ñëpp. di sant Lirou Diane bu mag. maa ngi koy sant bu baax a baax. gis naa taxaw bi te defaguñ dara. chaque jour moom may woo di ma nemmeeku. di ma wax lu ne naa ma entraîneel ba démb rek moom may woo di ma wax làmb. mais sant yàlla daal. kii nag maa moom dañoo bokk loo xam ne mënuñoo ko séddoo. waaw li gars yi naan koo xamul noo koy def nam la dafa tax. dafa nekk sama waaju baax. gentleman jàmbaara ngi. barke Seydina Mohamed kii du ma ko wax dara. dara laa ko lu mu bëgg ci carrière am moom rek moo ko xam. maa ngi koy ñaanal suñu borom doon ko mu doon roi des arènes. parce que Seydina moom roi des arènes bu fekkoon maanaam benn la ñu ne maa ngi moom koo koy am moom yàlla na ko jël. ndeysaan loolu am na solo. ndax moom xolam moo rafet. barke Seydina Mohamed dama koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko carrière bu mucc ayib. li mu bëgg ci carrière am moom rek moo ko xam yàlla na ko suñu borom def. ci barke Seydina Mohamed di wax gars yi nag nañ ma xaar. Lirou Diane numéro 2 ngi waaw.
Lirou Diane is back. bàyyi leen ci xel gars yi nañ ma bàyyi xel gars yi nañ ma xaar loolu dama ko ciy tegal ne ko Lirou gëmal sa bopp ndax àdduna taatu baykat la juutoo na boor bu ne boo gëmee sa bopp roi des arènes sax mën na juutoo sa wet ndeysaan boo gisee nag ma woo ko dañ ne oto lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na si waaye loolu xorom la si biir cin moo tax ma woo ko ndax doomu ndeyam la foo gis Lirou Diane gis nga fa Mbaye di foncé foo gis Mbaye di foncé gis nga fa Lirou Diane waaye tamit gis nga fa Faga 2 champion la góor gu xeere gi weñ bi feere gi kooku mooy Faga ala 2 ne leen ko mu bàyyi borom sandis mu ngi bëgg a rey maire bi ala 2 waaw Mbaye di foncé gis nañ teeru bi gis nañ taxawu bi rafet na lool yaakaar naa ne boo gisee xale yi ni ñu toogee nii heure bii nga xam ne tey yow yaa ko waral lii benn conseil laa la siy dolli bul teggi sa tànk waaye dafa am loo xam ne ni bu ma ñëwee ba fii te laajuma la ko sobu ma te damaa war a sob tuuti lan mooy doomu ñay. doomu ñay kenn du ko ñaanal wér gudd fan nga koy ñaanal doomu ñay mooy kuy dem rek. doomu ñay mooy kuy dem rek damay dégg à chaque fois xale yi naan moom doomu ñay la. non man doomu ñay la loolu bit la fanaan. sanguwul sax bu sangoo tàngaay bi da koy rey. bàyyi leen xel loolu doomu ñay bu sangoo tàngaay da koy rey doomu ñay nag ku ko jéem a galgal am na lu ci Fallou Dieng wax. bu ko galgal sa tànk day kalaju de te man doomu ñay laa te doomu ñay day màgg. ñay màgg na ma pare mais doomam moo des. damaa bëgg nga jàkkaarloog sa adversaire yi ñi nga xam ne déwén dañ laa war a jël nga wax ak ñoom ñu xam ne yow mii da ngaa pare pour déwén nga affronter Baye Fall yëpp. ren daal ku ma jëlul. bu déwénee day gën a métti si yow. adversaire yëpp laa wax nag. muy méngu mboor a benn. Boy Zil. Ziza. Ibo bu kër Mbaye Fall. Bekaay. Maama Lamine numéro 2. ku ma jëlul daf maa ragal barki Serigne Bamba. te man 9 laa te foog ñu jël ma nekk 10. sànq ma maa ngi koy wax gëmoo leen lool nag. man 9 laa 9. mais dama war a nekk 10 10 bi nag foog ma jël combat bu saf pour nekk 10 kon sama adversaire sama morom yooyu ñoo ma ko mën a def man wax na ma adversaire yu ne. adversaire yu yomb yooyu du ma leen jël ay naaru sokaas du ma leen jël bu bëgg a jël lu metti waaw man naa bëri premier combat sax mais na nekk sama morom. ñu ne Mbaye di foncé numéro 2 tey nga dee. koñ bi gisoon ni mu mel. dafa taa booy dama ko war a defar. te si man la war a jugee booy. barki Serigne Saliou. maire defaru ko dara defaru ko mais Mbaye di foncé numéro 2 daa war a defar koñ bi te sama yaay dama ko war a dimbali sama yaay day jaay kerem dama ko war a dimbali. man Mbaye di foncé numéro 2. barki Serigne Ba damay dem ba Esat maar barki alxuraan war a suivre lamb di wut ay gurtu yoo xam ni dama koy indi sama yaay pour mais gurtu yi naan boisson ba mu des ba mu pare xot yi barki Serigne Ba dama koy indi sama yaay pour après mu raxas ko jàmb ay buy ak bisaab def si pour jaay ko fi gi dërëm. xam nga loolu dafa metti quoi léegi kooku noonu foog promoteur yi dimbali ma pour mu mun dimbali sama yaay maa ngi koy ndagaan promoteur yëpp nag surtout Baye Ndiaye maa la koy ndagaan barke Serigne Bamba. foofu am naa fitu dagg ko ndaxte am na koo xamante ne ni am naa fitu tudd ko mu di Bamba Faye promoteur la yaakaar naa ne samedi moom moo woote. waaw moo woote. kon Bamba Faye dama bëgg nga jàppaleel ma kii Mbaye di foncé Baye Fall la li mu wax dafa am solo xale yi léegi koo si tudd mu ne sama yaay lii dafa daw yaram man boo ne sama yaram day daw ndax dafa am loo xamante ne nii dañ koy dund mais duñ ko bëgg a wax dañ koy dund kon promoteurs yi jàppale leen xale bi jàppale leen ko li mu wax dafa am solo Mbaye di foncé ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj balaa ngay joxe sa kàddu gu mujj dañuy jox sa waay sa xarit Baye Fall yi ñu dénk la ñaax la. waaye ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay Baye Fall mooy loolu daal comme ni ñu ko waxee rek xam nga autorité yi nañ ko jàppale parce que xale la bëgg na li muy def aussi gëm na entraînement quoi dañoo war a geesu banlieue fii nii parce que mbër yi rek ay bañkat lañ quoi xam nga teg leen loxo xam nga jàppale leen parce que ëllëg dañoo war a doon leneen aussi si la ñuy def nii si lañ yaakaar muy làmb ji métier xam nga kon dañ leen gersu quoi di wax. mooy loolu noonu ku si mel ni mbër yi mag yi daal nañu may chance daal ñun dañoo war a dem quoi mooy loolu quoi xam nga yaa ma gën a xam. mbër yu mag yi nañu may chance dañoo war a dem yaa ma gën a xam loolu ma fi yaa bu woo kongu bi moo koy wax xeere Baye Fall yi Mbaye di foncé. dëgg la amuñu koom-koom quoi. mais gars yi seen doole seen ñax. la ñuy jox Mbaye di foncé buy dem stade. moo tax Mbaye di foncé bu demee géew ba day reyante.
maar boo boolee sama combat yëpp ñetti combat yëpp matul 1 minute. dëgg la barke sëñ Bamba. dëgg la matul 1 minute laa wax. ñetti combat yëpp. kon loolu jàmbaar moo koy def. bëgg doon jàmbaar moo koy def. léegi ku bëgg doon jàmbaar promoteur yi loolu lañ soxla combat bu dul yàgg. champion lañ soxla n'est-ce pas. waaw kon nañ ñëw léegi damay lancer appel si nawetaan bi quoi mooy gone tey dëkkandoo ñun ñaar ñëpp ñaari équipe yëpp suñuy frère lan gisoo booy taxaw Amet gone tey la jugee. dëgg la te daf may bëggee barke sëñ Bamba Cheikh Mbacke gone tey kii gone tey Pape Cheikh dëkkandoo Amet Naar ngi dëkkandoo Sóora dëkkandoo man dëkkandoo laa mais gone tey dëkkandoo laa tey man amu faral benn équipe amu droit boobu quoi fës si équipe parce que ñëpp mooy demal. barke sëñ Bamba di leen wax ni jàmm rek max boobu na doon jàmm. waaw na doon jàmm nañ ñëw si jàmm bañ a xeex sport la quoi sport xam moo gars yi dañoo war a toog di mbalagante di jëndante kerem di saafonte loolu mooy neexal sport quoi. waaw surtout nawetaan bi maa ñaan si jàmm daal ñu dugg si jàmm génn si jàmm di sant mafia ngooñ mi nag di sant boo yëpp mafia bu dëgër bi waaw ñoom Cheikh Mbacke Khalifa sama jarbaat maa ngi sant bu baax a baax waaw Pape Cheikh Amet Naar maam Cheikh borom bag bi maa ngi sant bu baax doomu Kange Fallou doomu Kange maa ngi sant bu baax a baax Fallou mooy jiite booy si folocance bi ak ñoom Ndongo ñoom Amet waaw ñoom Moussa booy maa ngi sant da baax waaw waa ngooñ maa ngi sant bu baax a baax sant mbay di fon sama turandoo bu baax maar waaw daam ñoo xam ne foog mu sant leen maar. am na ñoo xam ne foog mu sant leen dañ koy bàyyi mu génne listam waaye si biir loolu dafa lancé message bu am solo muy ci wàllu nawetaan goney tey ak dëkkandoo yaakaar naa ne dëkkandoo moom fii la dëkk goney tey booy xool Douglas numéro 2 fa la dëkk te ñoom ñaar ay xarit lañ ku ci xewle moroomam day dem lu am solo la wax nawetaan yi nañ leen bàyyi xel sport foo la nañ ko jàppee comme match dimanche koñ ak koñ teg xaalis te léegi sax yaakaar naa ne lépp amical la bëgg mu neex moo tax ñu naan nawetaan kon nawetaan dañuy nawetal vacances la dafa war a neex yaakaar naa ne sunu papa damay fàtte tur bi sunu père la daan na ko def ci vacances ñu naan liñ daan fecc fële Maris Ndiaye Oscar des vacances loolu yëpp ay boole ay xeetu nit la kon nawetaan du dara dañoo war di bokku ndey bokku bàyyi xam nga mu neex ñu neexal ko mu neex na ngeen ko fubal si jàmm que le meilleur gagne Baye Fall yi Mbaye di foncé génneel sa liste. mooy gonay tey ak dëkkandoo rek. nañ ko fubal si jàmm rek. waaw parce que ñun ñëpp ay doomu géejuwaay lañ quoi. waaw géejuwaay la ñuy teewal. équipe géejuwaay bi la ñuy teewal. waaw et puis championnat bi. ñoom suñu amee combat ñoom dañuy ñëw jàpp si. ñoom dañuy di sant booba xam ne mooy président bi. waaw Ndoura mi nga xam ne sama nijaay la. ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm waaw ñu ngi gërëm maire Seck tamit. waaw maire Seck moom laay wax sànq rek waaw suñu maire bu baax la dañ fi defee lépp añ ba léegi ne dañ fi añee. waaw ñu ngi sant suñu benn paa bu nekk Joal. waaw père ñu ngi lay sant bu baax gis nañ taxawaay bi de waaw Suzanne ñu ngi koy sant bu baax Thérèse Rakam. Njaago bi Suzanne Njaago bi. ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. gis nañ mafia bi jigéen ñi ni ngi leen di taxawoo. barke sëñ Bamba otage yëpp moo koy lijjanti. ñoom Bana ñoom ñëpp Ramata maa ngi sant bu baax magu nenne sama jigéen la sama xarit. waaw Ramata maa lay sant Iba maa lay sant bu baax a baax di sant Laay Balde Pikine waaw Laay Balde maa lay sant bu baax a baax Ousseynou Ndiago maa lay sant bu baax a baax a baax di la gërëm Mbaye di foncé amu sa fay yow Mbaye di foncé numéro 1 barke Serigne Saliou amu sa fay. Magal bi jot na nag maar bu nga jox ko paas. waaw dafa leer waxaat ko. Mbaye di foncé numéro 1 maar. Mbaye di foncé dégg nga loolu. dem bëgg nga jox ko boo ko deful. donc Baye Fall nga. noonu la demee. nag. di sant Ceddo maa ngay sant bu baax Ceddo bu géej waaye. Dun téléphone bi waaw naa ko jël si dégg nga Dun bala maa dem màggal incha allah rabbi. waaw maa lay sant bu baax a baax Ceddo bu géej waaye Ceddo bu Boy Diop. maa ngi sant bu baax di sant waa Yëmbal waa benn baraak sama kër mag foofu soxna jiite ak seex yi nonga maa ngi sant ñëpp. di sant Ampolisé. maa ngay sant bu baax a baax a baax. Ampolisé bu Gunaas maam Cheikh defar ko téléphone maa ngi sant bu baax a baax a baax waaw. borom baas bi Pape maa lay sant bu baax yak Amériama amu seen fay quoi barki Serigne Saliou waaw parce que baas yi ngay gis yëpp Pape moo ko defar moo Amériama moo boole moom. Amel Marie Fouta maa lay sant bu baax a baax di la gërëm waaw di la jox sa wàccuwaay. Mar dama bëgg mbëri man waajal déwén Mbaye di foncé bu saf mooy ñëw barki Serigne Saliou Mbaye di foncé bu safa saf
waaw bu wow koŋŋ 9 laa damaa bëgg a doon 10 loolu wax la nag 9 laa damaa bëgg a doon 10 te li tax ngay doon 10 yaa koy wane. dama kaa bëgg a wane déwén doon 10. waaw. gars yi yéen a ko déggal seen bopp yéen a ko déggal seen bopp 9 laa damaa bëgg a doon 10 loolu dafa am lu mu wundu 9 à chaque fois ñu ngi ko daan gisee ci Ronaldo tey mu ngi ñëw ci xale yi ci kan. xale yi si Mbaye di foncé numéro 2. tey dafa jóge ci Messi bëgg a dem ci kan. si Mbaye di foncé numéro 2 10 bi. Mbaye di foncé numéro 2 nee na dafa bëgg a doon 10. gars yi na ngeen ko bàyyi xel góor gu dëgër gi la feere xeere. tey nag danoo ñëwoon fii Baxdaat seet si woon Mbaye di foncé numéro 2. boo leen gisee heure bii ni mu jotee nii nga xam ne te xale yaa ngi taxaw kon kii Baye Fall la ndax su doon woon Baye Fall tey yaakaar naa ne xale yi duñ fi taxaw bu jógee mag ñi dañuy jóg. waa Poste Thiaroye Mar. maa ngi sant bu baax a baax. waa Poste Thiaroye Xalil. maa ngi sant bu baax a baax ay ñoom rës. waaw ñoom Fallou Mbër. Numbe maa ngay sant bu baax Numbe borom Poste Thiaroye doom day kolos. Numbe maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. di la wax ni waa ñu ngi nii di waaj màggal gi. waaw téléphone bi naa ko jël si Ndumbe incha allah rabi maar gars yi dañ ciy jàpp de te incha allah déwén dañ ciy gën a jàpp incha allah Ndumbe Poste Thiaroye daal émission bi yaa ko moom maa lay sant di la gërëm bu baax a baax. si jàppale bi. di sant booy koñ bi yëpp nag mafia bi maa leen sant bu baax Cheikh Mbacke ngi sama doom nday doom Pambu. waaw kii day sonn si man. barke sëñ Bamba fu ne lay jëlee mafia. di ko indi ngir man. ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul maar. maa bëgg suñu borom dimbali ko bu baax. kii mu am. kii daa war a am. parce que ay waajuram dañ koo yaakaar. barke Serigne Saliou. daa war a am nit nag boo koy waxal lu ñaaw. te nekkul si moom. yaa ngi si ëral. te kii dina lakk ñu bëri. Cheikh Mbacke mi barke sëñ Bamba gars yi da ngay waxal loo xam ni newul si moom. waaw muy man muy moom. muy ñeneen c'est que fii ñu nekk nii koñ bi nekk nii. barke Serigne Bamba billaay wallaay taalaay booy yu baax a fi nekk. ay booy yu yaru. alliance jarbaatu kolos ngi si ginnaaw. booy yu baax ñoom ñëpp booy leen teg ay loo xam ni amul sens mais booy yi dañoo jub. barke Serigne Bamba maa ngi ñoom ñooy foo ñooy nekkandoo ñooy defandoo lépp. ñooy añandoo mosoo soo gis benn booy ma jooloo ko man mii Mbaye di foncé barke Serigne Bamba billaay wallaay maar. boo leen gisee ñu bàyyi ko muy sant boobu ba tey ndaxte ñii amuñu lu dul seen i nit te ñoom lii rek lañ ci am kon dañ leen war a bàyyi ñuy yaatal di sant seen i nit xam nga di gërëm ñi nga xam ne dañuy sonn si ñoom ñoom loolu rek lañ am kon dañ leen war a bàyyi ak loolu. tey nag dañoo ñëwoon fii seen émission sama champion jël si woon Mbaye di foncé numéro 2 Mbaye di foncé numéro 2 gars yi bàyyi leen ko xel émission bi nag fii lañ koy ndar keppee parce que instant yi dafa xaw a guddi di santaat di gërëm Baye Fall yi ku ci mel ni Mara Ndour sama waay la Ndoof sama Baye Fall bi Pa Doudou maa ngi lay bëggee waaye tamit di sant sama mag sama xarit Mam Lat Baye Fall bi maa ngi lay bëggee Boy Maar yéen ñëpp maa ngi leen di siyaar di leen bëggee sama xarit sama rak Fallou kooku genn wàlla si man Fallou Socé borom wow na kooku sama rak la sama lépp la ñoo bokk lépp di am mbégte ak contentement ñëwoon teewal leen fii Baxdaat di ndar keppee foofu émission bi Baye Fall di leen wax dig daje ba beneen yoon nan leen lamb xale puissance.